أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk julli ñu mbokk daal ji albaaxisuuna fi fiqhi al-madaahib al-arbaa noo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo bu lislaam nuyoo ba gën a tedd may assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mbugal ñu jéggal te nangul ñu. xadis bi ñuy fàttalante rek ñu ko jëlee ci abi darda radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min shay'in athqalu fi mizani al-mu'mini yawma al-qiyamah min husni al-khuluq wa inna allaha yubghidu al-fahisha al-bazi rawahu at-tirmidhi wa qaal xadiisun xasanun saxiix. dañoo jëlee ci abi darda yal na ko suñu borom doole gërëm mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di wax ne ma min shay'in athqalu fi mizani al-mu'min yawma al-qiyamah min husni al-khuluq. nee na jullit bi ki nga xam ne moo gëm suñu borom subhanahu wa taala nee na amul lu gën a diis ci moom ci ay balansam maanaam buñ ko tegalee ëllëg yawmal qiyaam nee na amul lu gën a diis ci moom husnul xuluq mooy rafet jikko ju rafet wa inna allaha yubghidu al-fahisha al-bazi. nee na suñu borom subhanahu wa taala dafa bañ ki nga xam ne maanaam day jëf-jëf ju ñaaw wala boog mu koy wax. al-fahisha mooy jëf-jëf ju ñaaw, al-bazi buñ ko waxee mooy wax joo xamee ne wax ju ñu ñaawlu la. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bàyyiloo ci xel ci xadis bi rek ne maanaam rafetu jikko lu lislaam santaane la waaye lu lislaam bëgg la, waaye tamit luy jëriñ jaam bi la bu ëllëg yawmal qiyaama. ndax nee na li nga xam ne mooy diisal balance jaam bi fi ñuy peesee ay jëfam, li nga xam ne moo koy diisal nee na amul lu ci gën a mën a diis li nga xam ne mooy jikko ju rafet. te jikko ju rafet moom la suñu borom subhanahu wa taala taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. te it suñu borom mi ngi wax ne wallahu yuhibbul muhsinin. ñu ngi ko daanelee ci aaya boobu di wax ne alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. te it ki nga xamee ne dafa am jikko ju rafet suñu borom mi ngi nettali ci alxuraan ne mënta bokk ak ki nga xamee ne dafa yor jikko joo xamee ne jikko ju gërëmul la, mooy jikko ju ñaaw. te jikko ju rafet bu ko nit ki amee rek mooy kooku mën nañu wax ne dafa pratiquer li nga xam ne mooy diineem, ndax diine maanaam mooy jikko ju rafet comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala tëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu koy bàyyi xel bu baax a baax di fexe ba jikko yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woo woon ci baax ga, ci tabe ga, ci laabiir ga, waaye tamit ci yéene nit ñi jàmm, ñu fexe ba luñ ca mën ñu daal koy jikko woo. wax na ci beneen xadis ne wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan, mooy nit ñi ni nga bëggee ñu ànd kook ñoom rek, ni nga bëggee ñu ànd kook yow na nga fexe ba ànd kook ñoom ci jikko ji rafet. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.